ah noo gisee loolu. ah nguur neex na ak a neex daal di xool nga ko daal di ñi sol ñoom. xoolal daal di ba pare balaa nga may ko ci privé bi. daal moom déedéet xam nga sol ngay daal man sol naa daal nga ne daal pantoufle laa sol. salaam trio bi dina am moor de Babacar Fall de nee na gars yi ñu ngi noos di sañse rek pourtant tissu yi gars yi lu sol moom la kulunaa yi di sol de c'est-à-dire yàlla moo bind jëmm yoo xam ne bu ñu soloon xarfum sax boo tourné di nga dégg foo jëndee xarfum bi sañ sa bàkk la yaram a koy dégg bu la yàlla bindee ni naajo nag wala yéet wala xaal kooku yow la da ngeen ciy boole xolu muñ leneen li leen di gën a sonal nag mooy nit boo ko yéene woon mu faatu yéene ko kaso yéene woo ko nguur bañ ko ci sa xol maanaam jàmmam day yomb ci yow noosam day yomb ci yow lu mu am lu mu néew néew day rëy ci yow parce que da nga ko xaay yéenewul lii de moo leen sonal sañ sa bëgg retaan yi moom maa ngi dégg fan yi pour naay di ci xatraay. asalaamaaleykum les gars waaw damay ñëw ci sorti Diégui Diop encore bon Diégui borom il balance le fauteuil il balance bon dame bi moom Diégui elle s'est bien balancée sur Mimi Touré quoi d'après elle s'est balancée sur Mimi Touré mais bon dafa am lu Diégui di wax nee ne Ousmane Sonko yi mu doon wax ak Ousmane Sonko gars yi xamu Diomaye ak Ousmane Sonko xamuñu république ak xamuñu yooyu mooy tontu Diégui ma ne ko Diégui yéen li ngeen xamul ñun on est en train d'installer un modèle on ne copie sur personne maanaam ñun dañuy installer modèle boo xam ni c'est tout à fait sénégalais décomplexé amul ay complexe tapis rouge amul ay complexe république comme yéen ni ñu leen ko jàngale république ab tubaab moo indi ay normam teg orthonormé ñun ñu copier ci tubaab bi directement orthonormé recopier coller léegi nag yéen ñi xam république yéen ñi xamoon présidence yéen ñi naan diw mooy jiitu diw mooy jaar fii diw mooy nekk si ginnaaw yéen ñooñu lañ fi jëlee ñun yéen ñii di traverser Méditerranée bi di traverser Atlantique bi ñun ñooñu la ñu dagome ñun soxlawuñu loolu on n'a pas ce complexe di traverser Méditerranée beeg yooyu ñun xam nga jéeg yi ngay wax Côte d'Ivoire gii ak Mali gii ñooñu lañ gëmagum gëm nañ ñëpp nag ñun gëm nañ ñëpp mais bay si sa weewu tànk ñun loolu la ñuy def philosophie boobu la ñuy def bay si sa weewu tànk maanaam Afrique d'abord ensuite maanaam enracinement comme ni ko Senghor doon waxee enracinement d'abord ouverture ensuite ñun ci loolu lañ ne c'est-à-dire yéen vous n'avez jusque là vous n'avez pas compris xamoo leen lan moo leen fi jëlee ay Diégui Diop bon j'ai vu aussi Moustapha Cissé Lo sur si lancé boobu muy expliquer di wax ay Ousmane Sonko ay république Cissé gis nga ay Cissé Lo ay Diégui Diop dem nañ ba sonn ñoom ñëpp ne woon nañ bàyyi na Diégui fan yee ne woon na bàyyi na mais ñëwaat na mais bi mu ñëwaatee bon benn acharnement la defaat ci Mimi Touré parce que Mimi Touré ko génnewaat quoi daa bëgg a def Mimi alter ego te xamul ne Mimi Touré en matière de diplomatie Mimi Touré moo gën a kawe Macky Sall fi mu ne nii Macky Sall seulement yàlla mooy joxe pouvoir yooyu mais Mimi alter ego Macky la moo man Macky fuuf du ay Diégui yow lay waxal parce que Diégui yow ba nga fi nekkee Macky dalaa jéggi woon dalaa jéggi yow Diégui Diop jël Mimi yaa ngi pourtant yaa ngi woon APR yaa ngi woon lépp li ngay tontu Mimi nii di ko def sa morom Macky bi nga fi ne yow Mimi la jël sa kaw jël na Mimi ñaari yoon sa kaw yow fonction yi moom Mimi jot a occupé yëpp boobu yow yaa ngi APR pourtant yow yaa ngi woon foofu mais Mimi moom la Macky doon choisir yow à ton détriment donc Macky dalaa jéggi dem jëli Mimi Diégui Diop encore une fois léegi ñii li ngeen xamul bon gis naa ay paa yu ñàkk a fayda aussi ay Babacar kii nu tudd Babacar Gaye ak yooyu ay paa yu ñàkk a fayda di wax ci ay solo ay nangam bon gars yi ci ay gars yi dañoo dem ba amatuñu argument ci solo yi lañ ne ci dàll yi même Diégui mu ngi ci dàllu gars yi ci solo yi gars yi te gars yi ñuy sol mooy fil à fil ay tailleur di ka ñaw tailleur de chez nous solo yu smoking maanaam costume cravate si c'est nécessaire ñoom bu ñu sentir c'est nécessaire dañ koy sol c'est-à-dire ñii li ngeen comprendre mooy ay Diégui ay Mimi ay ay asafula ay Diégui ay Cissé Lo ay l'autre là Cissé Lo moom nee na woon na bàyyi mais malgré qu'il est malade il est là c'est-à-dire ñun amuñu benn leçon bu ñuy apprendre ci yéen au lieu d'essayer d'apprendre
leçon bi ñu leen giflé si peuple bi giflé yéen a ngi ñëwaat parce que yéen complexe bi ngeen am mooy ay tukki dem Europe ay dem nangam di indi maletu xaalis après ngeen sàcc ko ne ko dërëx loolu ngeen xam ñun on n'a pas ce problème ñun li ñu xam mooy benn askan wi di dem benn par benn ñun on a accepté d'être la génération passerelle là où passent les autres générations on l'accepte one by one step by step yéen li ngeen waroon xool mooy Ousmane Sonko lan lay teg Ousmane Sonko la c'est-à-dire li ngeen xamul Ousmane Sonko li ngeen xamul moom loolu la teg muy politique yéen loolu ba léegi loolu ngeen xamul ñun nag ñun ñu comprendre Ousmane Sonko tout ce qu'il fait on valide parce que on a été dañoo jàngi woon ca tubaab ya Ousmane Sonko daa jàng ca tubaab ya xool tubaab bi xam ni tubaab bi li ñu lay tagal mooy li gën a tardé ñun li ñuy copier ci tubaab bi mooy li gën a yées ci tubaab bi te tubaab bi ñuy copier mooy tubaab bi gën a bon ñun ñu gën a bon léegi nag ay jéeg yooyu ñi gën a bon ci xeetu tubaab yi moom yéen ñoom ñoo la ñuy wax ñu toppandoo ñoo ñooy poubelle yéen nag ñun toppandoo ñu on est en train de créer benn modèle boo xam ne typiquement atypique sénégalais et africain qui va avec notre climat qui va avec notre population d'abord état li muy wax état ki muy waxal mooy aw askanam état bu demee ba aw askanam comprendre tuñ ko loolu état newatu fa te gis nga puissance yi ngeen di yaakaar ni li tax ñu jëlee fi Macky Sall bu ñu demee ba aw askan ak njiit li bokkatuñu fu ñuy doxe bokkatuñu orbite donc ñooñu dañuy yomb tàqale te ñun nag ñun ak Ousmane Sonko ñun ñoo bokk fu ñuy doxe ñoo bokk lu mu def validé nañ ko gis naa Moustapha Cissé Lo naan nañ fal Ousmane Sonko ministre des affaires étrangères ay affaires yooyu li muy def ni mooy la diplomatie ñun qu'on veut et qu'on est en train d'installer on est en train de faire un état après 60 ans de copie-coller ñun 60 ans copie-coller lañ doon def copie-coller donc on est en train de refaire l'école vous ne voyez pas on est en train de refaire la République on est en train de refaire du tout et on y va step by step yi ngeen di wax ni yépp da ngeen di sonn jéegi newoon nga bàyyi nga politique bàyyi nga APR mais munoo bax seen ADN la ne mais ñun aussi duñu ba sunu li ñuy def nii maanaam patriotisme bi sunu ADN la ne on ça sera vous contre nous. salaamaaleykum Sénégal nag dëkk bu doy waar la intellectuel bu toll ni Yacine Fall liggéey Nations Unies tey mu nekk ministre des affaires étrangères et de l'intégration africaine yow nga falsifié BFM pour liggéey CICES gii nga toog nga ne yaa ñuy wax kii mooy kan yaa koy critiquer yaa koy corriger allahu akbar c'est que télévision nag bu njëkk moyen de pression la woon ñu daan ko teg état yi ngir di am li ñuy bëgg mais yooyu jeex na gars yi di leen yónnee ay 50 millions 100 millions par mois di leen baal ay impôts te temps boobu romb nañ ko.